na ngeen sant bu baax bisu màggal bii bu dikkatee bu leen jéem lenn lu dul bigal nit ñi bigal seen bopp loolu la ci digle na nga daa jullee nag da nga niy jullee naka jekk li nga daa jànge alxuraan tubaarkalla waaye li mu wax mooy nañ ma ci sant le yàlla ci ay ñam li ko dale ci ganaar ba ci gileem feet la tudd feet du jaamu yàlla màggal feet la tudd waaw day sant yàlla ci li ko yàlla defal. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan la télé Ahlu Café Touba Actu Info TV gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne waa fédération Ahlu Café ñoo koy def yemuñu maanaam ci joxe café rek waaye ay bernde ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw fii nii ci màggal gi màggal Touba di leen jox lekk ñuy lekk di leen jox naan ñuy naan maanaam lépp la nga xam ne daal màggal gi laajte na ko ñoom dañ ko ciy def kii nga xam ne moom lañ jàkkaarloo nii sax mooy ki nga xam ne moo nekk ci féete ci wàññi muy suñu tante di suñu yaay di suñu lépp muy tàndee la baaxul moom it fépp fa nga xam ne soxna si dafay nekk dafay dem dafa yóbbu café ci liggéeyalu Serigne Touba day ànd ak moom kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi. daam ndox mi da nga ko teg. dinañ añ de. bas dama juddoo. dinañ añ dinañ incha allah. fii am na. sëñ Dame ñu ngi lay nuyu mu mel ni dañoo yaakaaroon ni waa Ahlu Café dañoo yem ci café gi rek maanaam di joxe café gi ci màggal gi ak yeneen événement murid yi mais tey jii dañoo gis maanaam ngeen benneel jaam yi ba pare di ci teg ay boisson di ci teg ay li nga xam ne mooy ay fruits ya nga xam ne dañ koy jëfandikoo noo gisee liggéey bi. waaw sandaat Serigne Touba bu wér sandaat suñu yaakaar ci formation bi sandaat saxamaan bi sandaat yi nga xam ne moo waral lii lépp ginnaaw bu yàlla jàllee yeneen ci rek Serigne bi lépp ci moom ci ak mbaaxam rek ak tabeem ak laabiram ak bëggam lu baax ak bëggam Serigne Touba lii lépp loolu rek moo ko waral. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. jël jaami yàlla yëpp indi leen fi nga xam si ni moo di kër si yëpp nag bi di fi xidma di fi joxe café di fi joxe xeeti ñamu tubaab yi nga xam si ni jaamu yàlla yi dañ koy soxla muy handicapé yeeg mbokki taalibe bi yëpp mbokki jurit yëpp di ci xew waaw ñu ngi ci sandaat bu baax a baax di ñaan lépp li ci def rek yàlla na dëppoo ngërëmal Serigne Touba. amiin waaw kii ngeen di jàkkaarlool ba léegi mooy jëwriñ Serigne Moussa moom it muy jëwriñ bu jàmbaare ci li nga xam ne mooy liggéey bi sëñ Moussa noo gisee maanaam liggéey gi tey jii. waaw sëñ Bass ñu ngi lay jaar bu baax ñaar sëñ bi nga xam ne yàgg na ànd nga. waaw liggéey bi ni ko gisee rek mooy ni ko ñëpp gisee rek yëpp yi ay mooy ci fii ñëpp am rek mooy fas yéene liggéey sëñ Tuubaa ni mu ko waxee rek bu ñu ko jamono bi wala fi nasaraan ñëppay dem ñi daal da ngeen xam ne bis bi tey moo ñu tee dem ñi daal loolu nag ñu si man ko def ci ñun man ak ñu ndax gan yi fi ñëw gane sëriñ bi lañ te ñun ay dëkk lañ kon nag ñun ñoo war a teral gan yi ñun ñoo war a génn ñu ngi jaajëfal baax nag suñu jëw soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café ñun suñu noonu baaji xel ñun suñu Massamba ndax gis ngeen xew ni nii ñu ngi nii togg nañ suñu ay laax ñu ngi togg nañ ay añ ak dafay nekk ci sëñ si ab laxat nga xam ne fi la ñuy nekk ci mbaal mi jël nañ engagement di leen jox ndékki di leen jox añ gis ngeen suñu yaay ñi ñu koy séddale poisson baa ngi ci biir lépp a ngi ci dara manqué kon nag liggéey bi daal ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa yàlla nañ ci tase boo xam ne damaa jille si daamu maaraam ak si waaw sëñ Bassirou jërëjëf. waaw sëñ Yame
sëñ Ndiamé dafa mel ni ñun dañoo yaakaaroon ne waa Ahlu café rek la ñuy defar café rek lañ mën waaye dafa mel ni tey jii liñ gis dañoo gis beneen feem maanaam togg ceeb teg fi indi ay boisson indi li nga xam ne ay fruits di ko jox mbokk taalibe yi noo gisee liggéey bi tey. waaw macha allah liggéey bi moom day tax dafa ndax da ngay doon kuréel boobu. lépp ngay mën. lépp ngay mën mooy da ngay mën ci ceeb mën ci laaj mën ci laaj mën ci liggéey suñu quoi mën ci tas de mën ci. waaye dinañ la mën a wax dëgg la liggéey bu ci ànd ak yow bu ci ànd ak yow rek. da ngay mujj yaay ci daw waaye parce que dëgg lañ ciy demee. dëgg la kon di ñaan suñu borom subhanahu wa taala di ñaan soxna borom may dëgg. amiin amiin yéen ñi nga xam ne am na liggéey boobu maanaam Cheikh Abdoulaye suñu borom may ko moom lépp ñu ànd ko moom ak mbokki jëwriñ ñu fekk yëpp ndax bi ñu tàggee ci kuréel bi yàgg masaal yi dañ tàgg waaye ci ñëwee ci kuréel bi yëpp gis nañ ci taali bi gis nañ ci dal gis nañ ci nangoo liggéey gis nañ ci jàmm yàlla macha allah loolu moom daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax jërëjëfati waaw comme ni ngeen koy gisee nii rek ci vidéo yi suñu jëwriñ di Serigne Ibrahima Ba moom it nekk ba France di cellule bi nga xam ne moo nekk France di fa liggéey bu am solo jëme ko ci li nga xam ne mooy fédération Ahlu Café ñoom ñëpp ñoo ngi fi jaaraama. waaw ki ngeen di gis noonu macha allah mooy sëñ Daam mooy jiite café gi moom it. alhamdulilah waaw macha allah. Seydina Omar. noo gisee ceeb bu neex bi ñuy lekk. man boobu ma laa ceeb bu neex damay wax ci màggal bi rek ceeb bi moom neex bari am na mboq neex mais ñun tey jii dañoo ñëw yaakaaroon ne café kese lañ fiy joxe mais dañoo gis ñu togg ceeb di joxe ay fruits joxe ay boissons. maanaam ci ndox. dama bëgg a xam ne liggéey seen Tuubaa. amul tànk ginnaaw tànk kanam la jamono jën daal ñëw baale woon ci kawe gi. di ko jox jaamu yàlla yi. daa xamoon lu tax tepp moo gën ñu rek sama maam daal ma ko moo tax ba loolu weesu ñu jël kawe gi boole ko benn daaw ñu rey li nga xam ne ñu tëral li nga xam ne mooy benn lakk ren ñu tëral li nga xam ne mooy ñetti lakk loolu rek firnde na ni liggéey seen Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la jaajëf. jërëjëf.